Bismillahirrahmanirrahim. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'd. أيها الأخوة المؤمنون، فإننا في الأيام القليلة الماضية كنا في موسم من مواسم الخير، ألا وهو شهر رمضان المبارك. وها نحن مرة أخرى قد انتهينا أو قد أنهينا هذا الموسم وأقبل موسم آخر من مواسم الطاعات، ألا وهو موسم الحج. فالله سبحانه وتعالى من تعاونه ومن تصالحه معنا في العبادات أنه كلما انتهى موسم من هذه المواسم دعانا إلى موسم آخر. ويقول في الحج: فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. كذلك في الصلاة وخاصة في صلاة الجمعة: فإذا قضيت الصلاة فانتصبوا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. قل ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. بك جلدي نوي سنت برب سبحانه وتعالى ديكو ديمبال ديكو تي كادو يي نيبغا ييكاتي تاي سامب تي موم يي مو جيل كان سونو اي بكال اك سونو نياوتي في جاف ndax yalla subhanahu wa ta'ala kum baaxe ba nga jub kenn mënu ma sank, kum setan ba nga sank yi kenn mënu la jubal. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Yalla lu yalla boole ci ñu mu baaxe ak jub mu sam na ci ñi nga xam ne daf nga na setan ba ñu sank. Bokk yi xam ngeen ne ci fan yi ci gannaaw yu neew rek ñoo ngi woon ci wéru mag di shahru ramadan al mubarak, muy wér loo xam ne aw yiwam wala yiw yi ci nekk kenn xamul lu toll ak yàlla baaxal ñu bokk ci ñu ko fekke njàngal ngir ñu bokk ci ñu fekke wuñ ci. Waaye lislaam nag lu mu noppi loo xam ne jot na ba ñu def ko ba noppi ngay xam ne leen la bopp koo bi mu jàngee am na geneen jàmmu yàlla boo xam ne ñu ngi dugg ci ay weeram te mooy ashurul xaj muy weeri aj nga xam ne suñu borom subhanahu wa ta'ala daf ko wax ci biir alquran ne bismillahi rahmani rahim alxaju ashurul ma'lumat faman farada fihinna alxaja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fi alxaj وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. وإذا كنت وخم لك وإذا غير أك ويغني ويغير كويس الدين الدرس كنت وخم لك تدار لك ونفمك نوتك ولا نكو واجب ci gën jaa rafet yi anam wata ko ay jaaxaan ci def ko ak wax ko ndax aj jaaxaan ak def ay moode def ko yàq kenn ci werante kenn ci def ay jaaxaan. Suñu borom subhanahu wa ta'ala ne lépp lu ngeen def ci lu baax nag yàlla na ko xam, yàlla xam na ko
ngay yobbal te yobbal bi gën ci yobbal ni moy yobbal na ak yalla kon bu ñak mo ci julit ni bo xamne ñi koy waxe la ko top bi moy jaamu yalla mu jall su borom da nan la aswaat len bo xone li ak dañ le mu jallé da ngeen ko do lu ci di tuddu yalla subhanahu wa ta'ala fa ila qadaytum manasikakum fadkuru allaha dhikrukum ala ni ngeen di tudde sen mam yi ak sen wayfu yi su ak jonne jalle da ngeen di tudde ko baraw sunu borom subhanahu wa ta'ala aw ashad dhikra jumbi da gis ne lu melni ki sa juma sunu borom def def ila qudiyatus salah bu julli jalle bu ngeen julle ba nabbi fan tashimu fil ard ngeen tasawo ngeen dem liggey waye ngeen diko boole ak tuddu kon tay bu ñu ñëwé ci koor gi ma yalla def mu jeex ñu ñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala yalla bu ko nangul te yalla ñu fekke waat ay koor yu bari te buñ ci fekke yalla dogal ñu tal waye nit ki da ngay sétu né su koor ñëwé dañuy jaxlaf lool ci jakkay jaxlaf lool ci jëf lu baax jaxlaf lool ci jang alquran ak fepp fo xamne fi buñ fa déré jël fa aw yu dañ cey taxaw tan waye bari ci do xamne su ko jallé rek da fay melé nit ñi jax la ñu dal ci lañ nekkon dootu ñu dem ci jakkay nañ doon jàngé alquran dootu ñu ko ni jàngé nañ doon gorgono ci def yu baax ak ci jundu kuti yoy yep ñu bayiko mu mel la dañ la bu ko di jexé rek li nga waro na def jex na to sul borom nak subhanahu wa ta'ala lepp lu digal moy da lay jett lan jaamu yalla jaamul sa borom ba kéro kay fatte wa abud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin bu ko defé kon du jage ni koor rek jall mel na ci ko nek da di tek ci salax say nek kat ci la la neex jakk ja nga dal dem dudu fa dem alquran ja nga dal jang di ci gor gor defato ko boyal sa beut boyal sa lami boyal sa nop lu la neex def lu la neex wax fu la neex dem lolou tek ci wul tek ci wul mandal ngay koor bu ñu nang mandal ngay koor bu ñu nang moy bu koor jalle da lay gor gor lu yépp ne jëlé nga ci koor bi ay bindu yo xamné tek na la ci yoon wo xamné dutu ko wacc lool moy mandal ngay koor bu ñu nang niki mandal ngay aj bu ñu nang moy nga jëlé ci aj soppi na nga dalon ba nga ajé ko nona ci dudul nona nga soppi ko mel bi nga xamné mo la borom subhanahu wa ta'ala bëgg kon non gi soñu suñu bop bi soñu ñepp ñu fétal suñu laxay gor gor lu baax xamne wér yépp wér suñu borom subhanahu wa ta'ala dëgg la mo tan ko defal ko ak jàngé waye wér yépp ay wérama té ci wér yépp lañu sant ñu jaamu ko ci wér yépp lañu sant ñu def ci lu baax diko ci top di watandiko ay téré di def ay digal kon nepp rek ci yow ko su ko defal ko ñu fét ci war suñu laxay bu baax gor gor lu baax ci lepp bu doon def ci lu baax yok ko ta baña ñal bi na yalla subhanahu wa ta'ala defal deug top allahumma arina al-haqq haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba allahumma ya khairal ghafirin ighfir lana wa ya khairar rahimin irhamna wa ya khairar raziqin warzuqna wa ya khairal fatihin iftah lana abwaab rahmatika kulliha wa ya khair al-nasirin ansurna wa ya khair al-hafidhin ihfazna bima tahfazu bihi ibadaka as-salihin allahumma baddil usrana yusra wa dhiqana sa'a wa faqarna ghina wa da'afana quwa wa harfana amnan wa salaman wa istiqrara bi rahmatika ya arhamar rahimin aqulu ma tasma'un wa qulu ila salatikum yarhamukum allah